membre de Soukra de l'IFIX di nuyu bu baax di nuyu. ayca ñu ngi leen di nuyu mbokki téléspectateur TP TV ñu ngi leen di nuyu baax a baax comme ni ñu koy defee tout dap ci zone 12A bi fii ci stade municipal bu Niakoulrab tey nag première journée bi mu ngi nii dox ci ki nga xamante ne moo di VDN 3 ak ki nga xamante ne moo di Deggo Étoile du Lac tey ñooy doxal VDN 3 ñoo sol maillot jaune noir yi Deggo du Lac sol maillot yi nga xamante ne mooy rouge blanc yi ay ca bal baa ngi noonu di dem mu ngi doog a débuté il y a 2 minutes de cela contre arbitre nee na hors-jeu arbitre nee na hors-jeu 2 minutes mooy doog a demagum ci match bi match baa ngi noonu di doog a tàmbali ngeen ànd ceeg la TP TV la chaîne qui vous allume moo leen di jox li leer ci match yëpp ci zone yi fii ci stade municipal bu Niakoulrab ayca ñu doxal ba tey fët chargé tey moom dama ci wét tey man kese maa fi nekk dama ci wét xëy na ci kanam Ibou dina ñëw wala ki nga xamante ne moo di allo ñu xool après mën na am ci kanam ñu ñëw ayca bal baa ngi noonu longue passe côté numéro 3 mu ngay doxal moo téye bal ba jox na ko faute arbitre nee na faute arbitre nee na faute. Équipe très physique, il court beaucoup aussi Diallo. Et voilà, juste au moment, on va repartir avec qui reste un événement majeur de notre football local, c'est le navétane, c'est bien. C'est un mouvement sportif qui s'inscrit dans le cadre de la vulgarisation, de la solidarité. Ibrahima damay bañ nga xam rek naaj bi dafa tàng te nga muuroo sac bi. De ce bureau, essayer de porter ensemble, avoir des camps différents. Kon baax na. La même vision, sans wala ko kon baax na ayca faute coup franc pour waa VDN 3. Fët dugal na ko profondeur bal baa ngay dem directement góol bi jël si na ko jàpp ko góol bee ko jàpp mu ngi noonu dégagement du gardien de Deggo du Lac moo tulli bal bi noonu bal baa ngay dem day génn tous pour waa Almadies VDN 3. Et voilà touche pour VDN 3. Et voilà Diallo jërëjëf ci information yeeg lépp lu jëm ci wàllu xibaar sportif inchallah tête numéro 14 faute pour Étoile du Lac. Ouais, bien sûr, hein, parce que là c'est très bien parti, on a suivi tout à l'heure. Dirais que Deggo VDN 3 tey mooy seen tey daa mel ni suma juumul tey mooy seen 3e match parce que seen premier match bi on dirait que dañ leen a forfait deuxième match bi ñoom ak Darou Salam dañoo niin kon tey il faut ñu am victoire pour mën a bokk ci compétition bi pour mën a bokk ci compétition bi foog ñu am victoire tey nag tàngoor gi am fii ak tàngooru démb gi presque benn la waaw dafa tàng de. tàng y a un jour à terre moo nekk si suuf noonu dafa blessé blessé nawetaan a ngi nii. Bravo à cette équipe de Deggo du Lac et aussi motivation, peu mieux fier cette équipe aussi de Almadies VDN 3 avec en tout cas ces cadets très vibrants, explosifs qui nous ont voilà à leur façon joué avec dignité et honneur. Et voilà encore Diallo, félicitations à Deggo du Lac moom mi nga xam ne moo imposé Almadies VDN 3 cadet door ko benn bal ci dara par rapport au rouge bi mu jël mais maintenir na match bi def comme man c'est Lyon. Félicitations à les Olympiques Diallo aussi. Oui, bien sûr, ça c'est on va dire merci passage à notre ami monsieur Babacar Seck. Babacar Seck président. Tête numéro 2 ñu ngi xeex ci kaw balu kaw numéro 15 di VDN 3 jox na ko ci milieu terrain bi moo téye bal ba relance na ko ci deuxième poteau directement góol bi ñëw na jël si na bal ba góolu Deggo du Lac ñëw na jël si bal ba jàpp na ko dégagé na ko
bal baa ngi noonu ci numéro 15 bu Déggo du Lac numéro 5 bu Étoile récupéré na bal ba numéro 3 VDN numéro 3 VDN jël na ko jox na ko numéro 8 relance na ko ci axe bi attention gardien bi ñëw na jàpp bal bi facilement sans danger ñëw na jàpp na ko facilement sans danger tête di numéro 2 tête day dem day génn 6 mètres bal bi génn 6 mètres pour l'instant yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doog a fekk si Déggo du Lac ak diggante VDN 3 match bi 0-0 ci première mi-temps bi presque 6 minutes mooy doog a dem 7 minutes ngeen di doog a am ci li doto dem longue passe récupération numéro 15 transversale contrée passe intercepté numéro jox na ko waa numéro 13 numéro 5 bi récupéré na bal bi jox na ko retrait si gardien bi waaye def na jëlaat na ko jox ko numéro 15 joxaat ko numéro 5 le capitaine passe na jox na ko numéro 14 bi arbitre nee na faute jox na ko faute pour Almadies. arbitre nee na ko defal ndànk joué ci bal bi maa ngi lay xool. le marquage faute c'est à l'issue de ce coup. mu ne ko maa ngi lay xool boo ko defaatee. voilà en attendant un moment tu le sais bien que on a démarré ici ce mouvement la mi-temps on a eu à enregistrer des retards par rapport à certaines attitudes et voilà comme déjà rappelé c'était au compte de la zone 11 donc c'est juste pour informatique d'information que les deux équipes qui avaient été vraiment sanctionnées pour le numéro 11 jël nañu vote bi facilement ci tànk yi jox na ko numéro 11 tous pour waa Almadies VDN 3 Almadies VDN 3 tous ci défense bi jël na bal ba ñoom ñaar ñu ngay xeex numéro 13 Almadies VDN 3 dugaloon na ko profondeur numéro 3 bi day dem numéro 2 bi arbitre nee na hors-jeu bien aligné défense bien alignée Déggo du Lac seen défense ni ñu éliminé dafa baax moo tax dañuy baal waa VDN 3 waa Almadies VDN jël na bal ba numéro 3 jox na ko numéro 4 dugal profondeur dem ci numéro 13 bi attention dugg na ci surface bi la frappe 6 mètres arbitre nee na 6 mètres dara xewul 6 mètres waaye góol bi dafa mel ni lu blessé wu tëdd na ñu ñëw xool góol bi pour l'instant 0 bi à 0 Almadies 3 Déggo du Lac ñooy génni ngeen ànd seeg la TP TV comme ni mu leen ko tàmbalee di leen ko defal chaque match ngeen koy am fii tey nag maa ngi ànd ak Ibrahima le grand régisseur le grand caméraman Ibrahima laa àndal tey moom laa nekkal fii presque émission équipe 11-13 bi ñoo fi nekk tey ñoo fi doxal comme niñ ko nekkee woon ci suba gi ci télé bi ñëwaat tey ci ngoon gi nekkaat ko fi 11-13 bi 11-13 match la 11-13 match lañ koy def. De 930 et quelques mille qu'il va falloir payer pour chaque ASC comme amende, mais par rapport aux incidents de rues agressions, ça cache très bien que le comité directeur a eu en tout cas à laver le linge à la maison. Comme on aime à le dire, le linge sale sera toujours à la maison, mais quand même l'amende reste figée, 930 pour chacune en tout cas de ces ASC qui devront en tout cas payer au niveau, je crois, à la trésorerie du comité directeur et des responsables et des délégués, je crois bien. 6 mètres, dégagé. Mauvaise dégage. Numéro 14 récupéré na bal ba jox ko numéro 13. Numéro 13 joxaat na ko numéro 8 ñu ngay chercher à
centré le ballon waaye doxul récupération défense jox na ko waa VDN numéro 3 récupéré nañ bal bi jox na ko numéro 8 day changé jeu bi jox na ko numéro 4 intercepté numéro 9 Deggo di Lac moo téye bal ba jox na ko numéro 13 dugaloon na ko profondeur numéro 15 arbitre nee na hors-jeu attention passe bi baaxoon na waaye arbitre bi moo ko intercepté mu ne hors-jeu donc passe tête numéro 2 du Deggo di Lac tous directement jox na ko numéro 13 Deggo di Lac récupéré nañ bal bi dégagement long dégagement du Deggo di Lac récupéré nañ bal ba waa VDN 3 ñoo téye bal ba ci défense bi génnee na ko tous tous pour Deggo di Lac Deggo di Lac tous na bal ba jox na ko arbitre nee na faute c'est normal faute c'est normal. En raison de la levée de la suspension de l'ASC Zone de Tir, pareil aussi pour l'ASC Darussalam. Et voilà, par le câble, nous sollicitons et voilà l'accompagnement, la participation financière et symbolique de tous les membres et sympathisants de ces deux ASC pour pouvoir en tout cas venir au secours par rapport à cette amende qui reste énorme pour le paiement de cette amende. Donc là franchement, nous lançons le message, nous adressons le message à tous les membres sympathisants. Coup franc bi ñu xool ndax da koy def directement dans les camps wala da koy centré gars yi mbëkk. En tout cas coup franc baa ngi noonu di dem waa Deggo di Lac ñoo ko amee ci côté droite vers gauche de côté gauche vers droite le centre numéro 13 directement ça passe tête dégagement numéro 8 dégagé na bal ba génn na jox na ko numéro 14 intercepté dégagé directement dans les bras du portier teg na bal bi dënn wàccee ko passe ko défenseur yi ñu daal di koy football waa VDN Almadies 3 ñu ngay téye bal ba di passante am Ndiaye joxal Diop dugalaatal na ko passe na ko ñu ngay dem de côté gauche lay la oh défense capitaine bi jël na bal bi numéro 5 jox na ko arbitre nee na faute da ngay carton non avertissement la nee na ko defal nank jël ci bal bi defal nank nga ci bal bi boo ko defaatee dinaa la jox carton loolu mooy avertissement verbal. Faute. Équipe yi nga xam ne ajoon nañu leen muy ASC Zone de Tir ak ASC Darussalam di sensibiliser leen ASC yi parce que histoire amul njëriñ boo ko defee dañuy teg sa équipe coono parce que 900 et quelques mille nga war ko fay dans 2 jours c'est un peu difficile Diallo parce que samedi ak vendredi la match bi lu mu bon war nga fay sa amende balaa ngay football sa match parce que da nga jot convocation mais convocation bi dafay amaale suspension boo xamante ne mooy xaalis bi ndax da nga koy fay kon dañuy sensibiliser supporters. Coup franc bien placé. Coup franc bien placé numéro 3 bi moo ko teg ñu xool nu muy def ak bal bi ñu xool nan lay def ak bal bi ñu xool nu muy def ak bal bi ñu xool nu muy def ak bal bi la frappe c'est un peu volé bien tiré mais c'est un peu volé bal bi dafa naaw. Aja dañuy ñëwaat si met pour Deggo di Lac. Deggo di Lac. Et par Orange Money ou par eux, pour ce qu'ils veulent, en tout cas accompagner, pour purger cette peine de 1,25 million francs CFA. Donc par eux, pour Orange Money, vous avez le numéro suivant 77 212 66 69. Le deuxième numéro. Aja Deggo di Lac ñoo téye bal bi ci rond central bi dugal na profondeur mais dafa sec bal bi dem na ci gardien bi directement. 1,25 million
francs CFA du côté de l'ASC Darussalam. Et voilà, participation est lancée et adressée à tous les fans, les membres et sympathisants. Tête défense numéro 2 jox na ko numéro 15 moo téye bal bi waa Déggo du Lac ñu ngay doxal ñoo téye bal bi waaye défenseur bi nee na ko doo fi jaar génnee na bal bi tous génnee na bal bi tous pour Déggo du Lac bal baa ngi seen 9 ba glissé na day daanu glissé na contrôlé na glissé daanu. Voilà, merci Darussalam ci aide bi ñuy def par rapport ak supporters yi parce que xam nañu ne président ASC yi mënuñu lépp foog ñu solliciter ñi nga xam ne ñooy tous encore jaakatu caafi jaakatu mango yi supporters yi tous pour waa VDN 3 Almadi VDN 3 ñoom moom i tous supporters yi jàpp ci ak dirigeant yi pour ñu mën football seen prochain match. Et voilà, 0 but partout. mais Ibrahima man 4e arbitre bi may gis nii xale la de Deuxième 4e arbitre bi may gis nii xale bu ndaw la xale bu jigéen bu ndaw mooy moo nekk 4e arbitre bi. 12B, j'allais dire. ayca corner corner la. De mort, on vous salue, le président Paline. Un grand merci, franchement, par rapport à votre motivation, votre détermination. C'est bien, c'est pas facile, avec des moyens qui manquent matériellement, logistiquement, mais franchement, vous êtes là avec l'équipe à sauver l'honneur, à sauver ce football qui nous rassemble, qui nous corner pour waa Déggo du Lac. dans la même direction. Merci. Centre numéro 13, tête, ça passe à côté. Merci à Papa et le Tête, mais c'est passé à côté. du peuple. Merci à tous, merci à M. Sol, la commission communication, merci au vice-président aussi de la commission communication de la zone 11, on n'oublie personne. Et voilà, merci à tous et à toutes, en tout cas la section féminine. Merci à la Croix-Rouge, merci. Numéro 3 bi contrôlé na bal ba day dem jox na ko numéro 8 numéro 8 contrôlé na waaye waa Déggo du Lac may ñu ko fu mu xalaatee Orzo dafa fanaan Orzo dafa fanaan Déggo du Lac dañoo Orzo. Pas d'ambiance, mais sauf que franchement, on vous conseille à la retenue, au respect des principes, la réglementation de football nañ ko foofu di défense su Almadi VDN 3 relance na ko jox na ko numéro 3 bi ni ma ngay njëkkanteeg bal bi day génnam du génn téye na bal ba numéro 3 bi relance na passe retrait la frappe attention ba tey waa Déggo oh ñoom ñaar la yéen ñoom ñaar a far gisuñu ñoom ñaar la tête encore numéro 9 Déggo du Lac moo téye bal ba jox na ko numéro 15 attention day dugg surface bi attention la frappe quel but di Déggo du Lac le dossard numéro 15 moo dugal bal bi ci biir kaay ne ko rabax quel passe ci numéro 11 numéro 9 di Déggo du Lac moo téye bal ba jox ko numéro 15 contrôlé dugg ci biir surface bi laal bal bi premier poto bal bi daal di dugg oh quel but xam naa Ibrahima dina leen laal ralentir bi tey Ronald nekk ci régie bi dina leen laal ralentir bi wanaan ma bii bi wanaan ma ko waaw bii bi nii la demee mu ngoog numéro 9 bi jox na ko numéro 15 door na bal ba dugg na bii baa ngi noonu macha allah quel but ayca waaye pour l'instant dafa am ñaari joueurs Almadi VDN 3 yu blessé fële ci côté tous ba ñoom ñaar dañoo blessé foofu gisante wuñu bal bi ba muy ñëw ku nekk nga xool bal bi moo tax ñoom ñaar ba ñuy dalante boobu bal bee leen boole ñoom ñoo far waaye ñoom ñaar a gaañante foofu 1-0 pour Déggo du Lac 1-0 pour Déggo du Lac moo door VDN Almadi 3 Et voilà, 1-0 yow mi doog a ñëw Étoile du Lac moo fa jaar Lac Jaaxi comme ni ko Diallo waxee léegi pour moi Almadi VDN 3 am na jeu am na technique am na physique mais dañu am problème de finition parce que boo maîtriser ballon bi am protection de balle. ayca bi terewul a football
ñu xool fële nu muy demee pour l'instant 1-0 pour Deggo du Lac moo dóor Almadies VDN 3 ñu ngay demaat ci première mi-temps bi ba tey ñu doxal ñu xool match bi instant nii nu muy demee très longue passe directement gardien bi génn na jël bal bi coppet nank sans danger ayca bal bi dem na ci latéral défense passe génn tous numéro 8 VDN 3 Almadies VDN 3 récupération défenseur dégagement c'est contré numéro 8 VDN 3 moo téye bal bi relance na ko ci excentré ba ba ngay xeex ñoom ñaar ñu ngay xeex ak ñaari joueurs joxaat na ko numéro 8 bi centre na day ñëw tête défense Deggo du Lac moo ko génnee jëlaat na ko ñu ngay doxal numéro 3 bi jox na ko numéro 3 bi day retiré centre directement dans les bras du portier sans danger centre yi da nga koy génnee bu ko defee say joueurs mun ko dugal fi nga ko def foofu la góol bi nekk moo tax say yomb mu jàpp ko tête dem na passe contre numéro 15 défense Almadies VDN 3 ñoom ñaar jox na ko numéro 4 bi ma ngay doxal ci côté tous ba centre na bal ba ñëw numéro 2 bi dégagé na ko numéro 13 VDN 3 récupéré waat na bal ba day dem numéro 2 bi tulli waat na bal ba nee na ko du fii numéro 2 Deggo du Lac défense tulli waat na bal ba nee na ko xanaa doo fi jaar tous na bal ba waa VDN 3 jël nañ bal ba bien dégagé di défense Deggo du Lac bal ba génn na tous na ko vite fait numéro 4 Almadies ñoo téye bal ba numéro 10 ba moo téye bal ba génn na tous tous na ko fët relance na ko directement ci gardien bi góol bi dégagé na bal bi récupération défense numéro 4 moo téye bal bi ci rond central bi day changé jeu bi jox na ko numéro 13 delloo na ko numéro 4 bi arbitre nee na faute yaa faute Almadies VDN 3 waa Deggo du Lac li ngeen bëgg a def ni du leen ko may Almadies li ngeen bëgg a def waa Deggo du Lac du leen ko may te bu ñu récupérer bal bi directement day dem seeni camp parce que fi ngeen di perte bal bi wóorul fi ngeen di passante bu leen fa bal bi boo leen ko fa perte wóorul day dem directement ay ci numéro 2 relance na dugalal na ko profondeur numéro 15 bi gardien bi génn na gardien bi ñëw na jël ci bal bi directement am na benn joueur bu tëdd kooku pare na ci sànq la blessé woon fële instant nii dafa daanuwaat pare na ci joueur Almadies VDN 3 le dossard numéro 2 dafa daanu fële sànq blessé woon na voilà les gars, c'est bon, le rythme est bon, maintenez, on baisse pas les bras. Et de l'autre côté aussi on va, et Almadies VDN de l'autre côté avec M. Babacar Seck, voilà, qui passe à revue. Voilà, c'est normal. Il faut mettre les points sur les i, parce que là franchement c'est très bien parti avec ce rythme. Et Deggo du Lac, voilà, risque en tout cas de prendre le dessus, pourquoi pas de mener tactiquement Almadies VDN. Joueur de petite taille, mais déterminé à fond. Comme on aime à le dire, pas de mission impossible, mais de candidats incapables. Sinon que toutes les missions sont possibles. Juste une question d'observation, de préparation, de planification. À rappeler que nous serons là aussi à partir du vendredi. dafa nekk à terre jour bi. Deuxième journée de la zone 11. ñu ngi ci fii stade municipal bu Niakoulrab. Et toute l'équipe, nous serons ici le vendredi 27 septembre. Troisième journée zone 11 diggante Deggo du Lac ak ki nga xamante ne moo di Almadies VDN 3 pour l'instant 1-0 pour
VD Almadi moo am 0 Deggo du Lac am 1 pour l'instant 1-0. Et aux environs de 16h30, vous aurez HLM Diantubi face à l'Acadé. À 13h, vous aurez le Bouki d'Oden face à Anbolo. Ce sera la 3e journée de la zone 11 avec ces différentes rencontres. Et le samedi également, nous serons toujours avec la même zone. Def na ko zone de fair play. Delloo nañ bal ba ñu ngay doxal. Demati nañ numéro 4. Numéro 4 jël si na bal ba day dox dem na relance na ko ci ratelaar ba waaye numéro 2 bi Deggo du Lac nee na ko doo fi jaar moom day intercepté bal ba passe na ko dem na day dem protection. Merci beaucoup bien défensif de Almadi VD3 jëlati nañ bal ba dem nañ numéro 3 Almadi jox na ko numéro 8 bi numéro 8 day relance déedéet mu ngi ci rond central ba day dem jox na ko numéro 13 ba dugalaatal na ko numéro 8 ba ba tey Almadi VD3 dugal na ko profondeur récupération numéro 5 la frappe centre bi dafa moy dem na directement ci gardien bi mu jàpp ko Deggo du Lac ñooy doxal noonu ñoo téye bal ba ci latéral ba défense ba relance na bal ba ker relance ñoom ni ñu bàyyee 9 bi wóorul daal. ayca défense bi ñoo téye bal bi. Défense ñoo téye bal ba Deggo du Lac récupéré capitaine dégagé na bal ba numéro 5 bi numéro 11 jox na ko numéro 3 bi numéro 3 baa ngay dem day dem crocheté na waaye numéro 2 bi nee na ko doo fi jàll numéro 2 Deggo du Lac bi nag dafa xobe défenseur bu xobe la du la bàyyi nga dem de xool ko récupéré waat na bal ba crocheté na am na faute moom li muy football moo simple bu gisee danger mu écarté ko. li muy football moo simple défenseur noonu la surtout boo nekkee latéral da ngay écarter say danger des fois. loolu mooy jeu bi faute pour Deggo du Lac ñooy doxal. Deggo du Lac. Deuxième match mu def match nul. Bien sûr. Relance tête de défense directement arbitre nee na faute jox na ko numéro 3 bi faute rapidement joué le dossard numéro 3 mooy doxal jox na ko numéro 14 bi joxal na ko numéro 4 ba génnewul bal ba da ko bàyyi jox ko waa Deggo du Lac ñooy doxal passe contre. Parce que bu demoon sa arbitre day tiré hors jeu malheureusement dañ ko contrer. Sa situation actuelle dans cette compétition, je crois bien. Est-ce qu'il y a 1 à 2 points? Je crois bien peut-être les statistiques, on les aura très bientôt avec M. Moore qui va nous envoyer les stats par rapport à la deuxième journée de cette zone 12B. Mais quand même, ce qu'il espère, ouais, tout est permis, c'est le football, hein, tout est permis, même si c'est très bien parti pour Almadi VD3, mais tout est possible. Tout est possible, Diallo. Un but à 0, pardon. VD3. Aja, ñu ngay doxal. Dossard 11 ci défense bi moom passe cherché na numéro 14 bi gis na ko jox na ko numéro 13 bi day relance changé na jeu bi waaye défenseur Deggo du Lac tulli na bal ba. Quel arrêt de balle spectaculaire. Quel arrêt de balle aussi, hein. Oui. Encore VD3 ñu ngay doxal numéro 8 bi déedéet duñ la ko may déedéet doo dem numéro 8 bi jëlaat na bal ba boo téye foofu di tourner gars yi duñ la ko may da ngay tëju jox na ko mu ngay dem numéro 4 jox ko numéro 10 bu Almadi 3 jox na ko numéro 3 bi dugaloon na ko profondeur bal ba génn na corner défense bi génnee na bal bi corner.
Mais il va falloir qu'il défense bi génnee na bal bi corner. comme si tu faisais de la cuisine et tout ça, il faut qu'il soit simple, qu'il simplifie son jeu et qu'il se mette à l'idée qu'il a la solution dans ses Changement. pour pouvoir faire jouer ses ailiers et surtout ses excentriques. Numéro 2 latéral Almadi VDN 3 moo génn jox numéro 17 dafa blessé numéro 2 bi dafa blessé bu VDN 3 dafa blessé jox numéro 17 bi daal di dugg changement mu ngi doog am ci première mi-temps bi ay ca corner baa ngi noonu de gauche centre troisième poteau la remise na bal ba oh bal ba day génn 6 mètres bal ba génn 6 mètres. De faire un marquage physique, est-ce que selon eux ça peut aider à anéantir un peu cette vitalité, cette vivacité de cette équipe de l'Étoile du Lac, même si on sent aussi une légère fatigue, les maillots sont déjà mouillés du côté d'Espoir Black, ça montre que franchement ils jouent avec une équipe chef, une équipe titanique. Tête numéro 15 défense Almadi remise na bal ba ñu ngay dem numéro 8 ba day dugal day laal numéro 3 bi la frappe c'est contré attention ba tey jeexagul numéro 13 bi tey na bal ba jox na ko numéro 12 la frappe c'est contré dégagement di défense Deggo di Lac ba tey récupéré nañ bal ba da koy dégager arbitre lu mu wax nee na faute heureusement ba waa Deggo di Lac jëluñu biir ci action boobu waaye action bu doy waar la dañoo door joueur bi contré ñu dooraat mu contré bal ba oh ñu génnee bal bi facilement am seen faute pour Deggo di Lac dafa daanu doom nañ xooli ko. Commandant ñu ngi lay nuyu comme d'habitude Diallo waaye notre commandant on le prie pas, notre commandant infatigable. Ouais, c'est normal parce que franchement c'est un service régalien qui sont en train vraiment de nous offrir et nous aussi à notre tour franchement c'est de leur dire félicitations et bravo sous la pluie, sous le soleil, voilà parfois même pas de temps pour leur famille, pour les enfants. Vous voyez que franchement c'est un service régalien qui n'est pas permis à n'importe qui mais pour la cause de la nation. day génn. Ils sont là franchement. boo xasee ba daanu ba woo say médecin da ngay génn ànd ak ñoom du ñu génnee neen médecin bu ñëwee du génnee neen fa mu génn ànd ak yow ay ca faute Deggo di Lac relance na bal ba dégagement non contre récupéré na bal ba défense Almadi VDN 3 ñooy doxal noonu da ngay dem dugalal na profondeur faute pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doog a ñëw di ñu rejoindre ci match bi di diggante di dox ci Almadi VDN 3 ak ki nga xamante ni moo di Deggo di Lac ci 3e journée pour l'instant Deggo di Lac moo mené 1-0 pour l'instant Deggo di Lac moo dugal 1-0 numéro 15 bi moo lakk caaxi numéro 15 bu Deggo di Lac moo lakk caaxi ayca mu ngi noonu faute ñu xool nu muy demee centre tête c'est bon dégagement pas de danger dégagé waat nañ bal ba ñu ngi koy njëkkante numéro 11 bi numéro 11 défense Almadi dégagé na bal ba récupération capitaine Deggo di Lac téye na bal ba jox ko numéro 2 tulli na bal ba revient daa ñëwaat ci action bi hors-jeu numéro 9 da nga hors-jeu Étoile du Lac merci Diallo. Arbitre nee na hors-jeu. Mais c'est Deggo du Lac. Étoile du Lac, Deggo du Lac. Deggo du Lac jërëjëf. faute le arbitre wax jox na ko numéro 4 defal na bal ba jox ko numéro 8 li ngay def baaxul dañuy récupérer bal ba contre la day dem numéro 15 bi day demam du dem arbitre nee na faute daa ñëwaat ci bal bi faute waa Deggo di waa VDN 3 li ngeen di def wóorul seen défense football leen bal bi ci kaw ngeen jéem a égaliser li ngeen di def wóorul tulli leen bal bi ci kaw
sandi leen bali ci kaw ngeen jéem a xool noonu leen égaliser avancer leen jeu bi ci kanam il faut ngeen jéem a avancer jeu bi ci kanam ni ngeen koy téye nii wóorul waa déggoo di lak buñ siifee bal bi dañuy dugali pour l'instant boo xoolee nag waa Almadies VDN 3 ñoo dominer match bi moom ayca bal baa ngay dem numéro 15 arbitre ne lu mu wax faute numéro 14 faute pour l'instant waa VDN 3 ñoo dominer mais déggoo di lak xel lay football ak ñoom day am benn sànni ko dem dugali ñoo taxawaat ñoom loolu la ñuy footballee ak ñoom pour l'instant pour ñu mën a nekkaat ci biir match bi foofu ñu VDN 3 mën a égaliser ci première mi-temps bi foofu mu mën a égaliser ci première mi-temps bi faute ci côté milieu terrain bi faute teg na ko ci axe bi défense bi dégagé na bal ba arbitre nee na faute pour waa déggoo di lak faute pour les joueurs de déggoo di lak pour jéem la déstabiliser parce que bu ñu fexee ba jour Almadies VDN 3 gisante en attaque am na joueur bu tëdd fële joueur déggoo di lak tëdd na fële On ne teste pas la profondeur de la mer avec les deux pieds. joueur déggoo di lak tëdd na fële Avec les deux pieds. Mais si tu mets les deux pieds que c'est profond, mon ami, c'est parti. Mais quand tu mets le premier pied, là tu peux comprendre que là c'est profond ou pas. Donc là franchement, on a vu, il va falloir que Almadies VDN 3 cherche en tout cas le mettre le deuxième pied. Parce que le premier pied déjà, ils ont compris la profondeur de jeu de l'État de Lac. C'est une équipe vraiment qui s'est habituée déjà à la technique et qui a compris les tactiques de jeu et qui pèse sur ces tactiques, sur le marquage, qui les empêche de se construire, d'harmoniser le jeu. Donc ça c'est déjà compris. Il ne faut pas continuer. tulli na bal ba faute bi Voilà, il faut essayer de mettre le deuxième pied. faute bal ba dem na ci numéro 8 ba dugaloon na ko passe numéro 2 bi écarté na danger bi ci biir jox ko numéro 9 waaye défense su VDN 3 récupéré nañ bal ba numéro 11 moo téye bal ba relance na ko tête faute bopp fu mu xas ba dugg tànk amu fa yoon bopp bu xasee ba dugg tànk amu fa yoon moo tax ñu ne leen faute xam naa li des ci première mi-temps bi pour mu jeex bëreetul li des mu jeex ci première mi-temps bi bëreetul mais pour l'instant 1-0 pour déggoo di lak relance déggoo di lak dégagement VDN 3 seen défense tête bal baa nga ca kaw tête ba tey wàccee na bal ba suuf bien joué jox na ko numéro 4 waa VDN 3 ñooy doxal noonu ca côté ba day dem dugaloon na ko capitaine numéro 5 téye na bal ba glissé na delloowaat na ko day centré am du centré jox na ko numéro 8 bi si biir surface bi la ilaha illallah inde bi combine bi oh quel but et arbitre nee na hors-jeu oh waaye lii xale yi lañ football ci bii bi rëy na waaye arbitre bi nee na hors-jeu oh lañ football ci bii bi rëy na waaye arbitre bi nee na hors-jeu def nañ ay combinaison yu rafet ay inde ay passante ba ñu retiré bal bi waa ji ne ko cabax ci biir camp waaye arbitre nee na hors-jeu bi sa départ bala hors-jeu bi sa départ bala hors-jeu ba ca départ bala ñu ngay jouer waa VDN 3 ñoo téye bal ba numéro 3 bi dafa changé côté léegi dem na côté bële côté bii la nekkoon waaye dem na côté bee indi na fa touche jox na ko numéro 4 ba Almadies relance centre oh pas de danger gardien bi jàpp na ko nànk tëdd moom nànk dégagé na waat bal ba gardien al déggoo di lak dégagé na bal ba récupération
bal bu ñëw waa VDN 3 ñoo koy récupérer numéro 15 jox na ko numéro 5 numéro 5 dugg na ci milieu bi percé na jox na ko numéro 8 numéro 17 numéro 17 oh passe contrée récupération les joueurs de Deggo du Lac glissé waat na perte na bal ba numéro 17 récupéré na bal ba jox na ko numéro 10 numéro 10 bi nag moo nekkoon excentré ba fële waaye wàcc na ñëw ci latéral ba jox na ko numéro 8 relance na bal ba défenseur bi nee na ko doo fi jaar intercepté na bal ba tulli ko capitaine VDN récupéré na bal ba jox na ko numéro 8 bi tous pour Almadi VDN numéro 15 défense centre relance na bal ba ñëw na ci numéro 10 bi côté bi ñu ngi koy football jox na ko passe ba baaxul dafa ëpp waaye numéro 4 bi récupéré na bal ba arbitre nee na faute jéewul bal bi Voilà, ça devait être un carton. C'est bien sifflé de la part du référé sur cette action. jéewul bal bi. Sinon que là, il avait vraiment une très belle orientation. Et c'était pas du tout bien pour la défense de Deggo du Lac. coach baa ngi wax moom nee na ko arbitre bi daa am na wax ak moom balaa mu laa carton wóorul arbitre bi nee na ko dooma wax li may def arbitre yi bëgguñu ku leen dicté coup franc bien placé pour waa Almadi VDN 3 ñoo am coup franc bi placé wu nag foog nga am un bon tireur pour mun koo def ci kaañ même pas 24 mètres ci camp yi. numéro 8 bi moo koy dóor dosaar numéro 8 dosaar numéro 8 et surtout que avec sa blessure dosaar numéro 8 problème parce que pour le derby qui dosaar numéro 8 la frappe attention ci bal bi wàccaat na tulli nañ ko bal bi dem na corner quelle frappe de coup franc bien tiré mais directement ci bar bi bal bi ñëwaat défense su Deggo du Lac génne ko bal bi dem corner écarté danger bi bal bi dem corner bien tiré coup franc bien tiré corner la il y a eu des années, l'expérience est partagée entre eux. Voilà, il n'y a pas tellement de nouveautés, mais c'est une équipe qui joue ensemble. Et voilà, et raison pour laquelle le jeu est stable, même si on ne voit pas trop de corner centre ñëw na tête la frappe bi la tête arbitre lu muy wax y a rien ñu ngay jouer foofu ñu ngay xeex bal ba dem na directement ci gardien bi jàpp na ko. Les gars de Deggo commencent à chauffer Diallo. Bien sûr, parce que là, on a compris. ñu ngay dem. ñu ngay dem numéro 5 day téye téye na bal ba génn na tous. bal ba génn na tous pour waa Deggo du Lac. tous pour waa Deggo du Lac. On voit Deggo du Lac qui vient de presser, de déposer du ballon et créer en tout cas, mais ça fait belle rythme. tous pour waa Deggo du Lac. ay bal baa ngi noonu ñu ngay tous. occasion bi carton na ko da nga yéex ci tous bi da nga yéex moo tax mu carton na ko tous na bal ba centre attention góol bi jël si na bal ba jàpp ko carrément jox ko numéro 10 bi numéro 10 téye na bal ba day dem jox na ko numéro 3 mais baaxul passe bi baaxul 2 minutes de temps additionnel 2 minutes ay dem na numéro 6 ba quel contrôle numéro 6 day dem moo téye bal ba waa Deggo du Lac numéro 6 bi téye na bal ba day dem arbitre nee na touche ñu ngay dem numéro 4 day dem ma ngay dem ci côté touche ba ma ngay dem passe na ko numéro 13 ba day dem le centre góol bi jàpp na bal bi
góol bi jàpp na bal bi góol bu paree ngi nii góol bu paree ngi nii góol bi dafa pare loo sànni mu ne la du fii numéro 11 téye na bal ba jox na ko numéro 8 numéro 8 Dossar numéro 8 Almadi paas na bal ba dem na côté day génn génnul numéro capitaine numéro 5 c'est le moment d'égaliser numéro 17 la frappe c'est contré Deggo du Lac jëlaat nañ bal ba ñu ngay doxal waaye dégagé nañ bal ba danger écarté nañ danger bi ñëw na directement ci gardien VDN 3 téye na bal ba jox ko numéro 10 bi numéro 10 waa VDN 3 ñoo téye bal ba ci milieu terrain ba ci rond central ba numéro 4 jox ko numéro 15 numéro 15 da ngay doxal moo téye bal ba instant dañuy jéem a booster pour égaliser dañuy booster pour jéem a égaliser oh arbitre nee na tous le jeu n'est plus fluide. Là, fu mu toll nii dégagement arbitre faute la wax tête numéro 15 récupération waa VDN 3 numéro mauvaise passe récupéré défense Deggo du Lac arbitre nee na tout fin de la première période merci beaucoup en tout cas mu ngi noonu match bi nekk noonu première mi-temps bi 1-0 pour Deggo du Lac VDN 3-0 mu ngi noonu premier match ci soirée bi à part les cadets bi nga xamante ni ñoo see sànq bii nag mooy troisième match de tournoi ici à stade municipal de Niakoulrab zone 12A mu ngi noonu ayca ñu dem benn page de publicité daal di ñëwaat léegi entamé li nga xamante ne moo di deuxième période bi ayca. Période dans cette journée, mesdames et messieurs, très heureux une fois encore. Et voilà 1-0 pour Deggo du Lac, 0 pour Almadi VDN 3. jaar nañ la coach bu mag bi le grand formateur. Et voilà, nous allons revenir. Voilà, ñu ngi noonu ñëwati nañ ci deuxième période diggante Deggo du Lac ak Almadi VDN 3 1-0 pour Deggo du Lac ñoo sol maillot yi rouge blanc yi Almadi VDN 3 sol maillot yi jaune noir yi ak match baa ngi noonu mu ngi démarré ci deuxième période bi ñu xool Almadi VDN 3 lan la indi ci deuxième période bi Deggo du Lac ndax day taxaw ci deuxième période bi wala day jéem a rey match bi loolu yëpp dinañ ko xam fii ak ci kanam pour l'instant 0 changement de deux équipes amul benn changement coup d'envoi voilà dem na match baa ngi noonu numéro 4 VDN 3 moo téye bal ba jox na ko numéro 8 numéro 4 beeg numéro 8 bi seen combine depuis sànq ba léegi dafa rafet ci milieu terrain bi ñoom ñaar ñu ngi football lu set ay numéro 8 bi Aïcha góol bi téye na bal ba Deggo du Lac tulli na ko
tête. Tous pour Deggo du Lac. Numéro 4 retrouvé na ko ci défense bi jëlaat na bal bi numéro 4 mooy football jox ko numéro 15 jox ko numéro 8 moo téye bal ba réer na si tànk waaye récupéré waat na ko mu ngay contrôle jox na ko numéro 4 mooy contrôle bal ba perte nañ ko numéro 13 Deggo du Lac boo ko récupéré jox na ko passe contre ay passe boobu demoon passe contre numéro 3 VDN 3 jël na bal ba passe na ko waaye c'est contré directement tous. Voilà, Besti, et voilà, mesdames et messieurs, on s'excuse indépendamment de cette rupture, indépendamment de volonté. On revient dans le centre contré, bal ba génn na corner. Laquelle de ces deux équipes, en tout cas, le dieu du foot donnera raison. Bal bi génn na corner. Du côté de Deggo du Lac. Corner pour VDN 3. Sur le flanc droit, à l'issue d'une très bonne combinaison, le dossard. Centre, tête, ça passe à côté. Oh, tête bi dafa kawe. Et voilà, Almadi VDN 3 Diallo. Première période bi képp boobu la bëgg a ñëwaatee. Mais ndax Deggo du Lac du génn ci kawam jéem a dolli deuxième but pour mën a rey match bi. Parce que match bi mu ngi doon commencé deuxième période bi te Almadi VDN 3. ok dégagement. boo xamante bis bu ñu dugalee benn bi dina métti trop ci équipe adversaire bi Diallo. Allez, on revient. Récupération numéro 10. Récupération numéro 15 Deggo du Lac ñoo téye bal ba numéro 9 passe na ko. Récupération numéro 11 dégagement c'est contre corner touche pour VDN 3. Plus de méfiance du côté de notre Lac, aussi on voit plus de projection en tout cas à l'entame de cette deuxième période, mais il faut dire offensivement c'est ce qui jour à terre un bon compte. am na benn jour Deggo du Lac bu tëdd. Donc il va falloir franchement que Almadi VDN, comme on l'a toujours dit, choisissent de jouer les ailes parce que les ailes sont moins alimentées. Les ailes, les ailiers sont moins alimentés. Qui parle d'ailes, ñu ngi ci deuxième période c'est les défenseurs. Donc muy dox ci diggante Almadi VDN 3 ak waa Deggo du Lac. Pour l'instant Deggo du Lac moo mené 1-0 bii bi dugal nañ ko ci première mi-temps bi. ki ko dugal moo di numéro 15 bu Deggo du Lac moo ko dugal ci première mi-temps bi. ñu ngi ci deuxième mi-temps bi pour l'instant 0 changement 0 but mais en tout cas il faut reconnaître que tous. c'est une équipe qui n'est pas facile en tout cas à pouvoir contrôler. La frappe directement. Ballon saisi Faute. par le goalkeeper. Faute da doon sàcc góol bi waaye daa faute bal bi. Nous sommes avec la zone 2B du président Paline, concept de passage, le dégagement. Dégagé na bal ba ñëw na ci directement ci ñu côté ci numéro 3 bi. Numéro 3 bal ba lu mu wax faute. Il a mis dans le dos un maillot rouge et blanc qui l'a empêché de pouvoir continuer cette action. Il va mourir à gauche. Faute. Pour le moment, c'est une deuxième période qui a commencé très bien de part et d'autre. Voilà, on voit un marquage plus intensifié du côté de Deggo. On voit aussi une projection plus aja du côté de Almadi. numéro 3 dugalal na ko numéro 3 ba day génn ñëwaat na jël si bal bi centre tête oh tête volée bal bi dafa naaw ci kaw. Pour Deggo du Lac qui, pour le moment, voilà, réduit en rythme d'animation de jeu face à VDN qui, en tout cas, accélère, intensifie son jeu, surtout les offensives, les projections, les ouvertures, les passes décisives. Et pour le moment, jusque-là, aucun dégagement danger tête créé, en tout cas, dans récupération le Deggo du Lac pour le moment.
VDN 3 ñoo téye bal ba numéro 4 bi mauvaise passe numéro 6 récupéré nañ bal ba waa Déggo di Lac dugaloon na ko profondeur bal ba day dem arbitre lu mu wax nee na auto position d'hors-jeu ñu ngay doxal seen nañ ko rapidement waa VDN 3 ñoo téye bal ba ci côté gauche yelloo na ko ci milieu terrain bi numéro 8 jox ko numéro 15 jox na ko passe bi dafa kawe information vive parce que quand même tu avais suivi avec nous la première sortie de l'ASC Almadies VDN 3. Voilà, ça a été forfait. Tous na bal ba récupération faute arbitre lu mu wax tous pour HLM 3 tous na bal bi jox ko numéro 4 ba ngay xeex récupération numéro 15 jox na ko numéro 8 delloo na ko numéro 15 ba tey jox ko numéro 5 le capitaine jox ko numéro 3 le numéro 3 day dem numéro 3 bi day percé day dem ñeme na ko am na fitam centre na bal ba directement ci gardien bi la ko def en tout cas numéro 3 bi moom mu ngi jouer devant mu ngi percé mu ngi wane ay performance am on dirait que attaque bi moo desee complété wu attaquant de pointe bi waaye excentré bi moom mu ngi def wareefam li mu mën ci match bi. amoon na ay jafe-jafe par rapport ak ñi délégué woon match bi ak ñi nga xam ne ñooy représentant ODCAV de Tëngéej mais bi ñu waxtaanee seen biir xool par rapport ak texte yi dañu ne Almadies VDN 3 dafay reprendre match bi mu joué woon ci première journée bi xam naa dinañ ci ñëw ak plus de détails Diallo. Merci. Plus de détails sûrement on va aller Déggo du Lac directement. Oh, ça passe à côté. Parce que c'est une équipe qui avait été vraiment informée par rapport au retard, mais aussi par rapport à l'uniforme. Je le rappelle, l'uniforme qui avait été déjà signalé sur la feuille du match. Bon, après constat du commissaire du match, ça n'a pas été le cas. Donc, je crois bien en joueur l'uniforme qui était conforme par rapport à la couleur qui était déjà sur la feuille de match. Aussi accusé de retard. Donc ces deux éléments avaient en tout cas poussé ce comité directeur à pouvoir faire forfait à cette passe récupération numéro 8 contre numéro 4 bi nangu na bal ba jox na ko numéro 3 ba téye na bal ba jox na ko numéro 4 bi jox ko numéro 8 bi day dem yaa faute pour ñi nga xamante ne ñooy waa VDN 3 Almadies ñu ngi chercher pour égaliser waaye waa Déggo di Lac duñ leen ci bàyyi benn yoon. Il faut forcément un coaching gagnant, c'est normal. La première période, c'est la phase d'observation. Mais attention, la deuxième période, c'est la phase de concrétisation. C'est important. Mais là, tête, dégagement encore de défense. Déggo di Lac écarté nañ danger ba bal ba génn na tous. Le dossard numéro 4. Défense très solide de Déggo di Lac. Encore Almadies ñoo téye bal ba récupéré une deux lay football contre ba day dem Déggo di Lac récupération numéro 8 mooy doxal day avancé day dem relance na bal ba contre numéro 6 bi am na faute. Almadies VDN 3, ouais, c'est ce que je me dis depuis le premier. Ah oui, il faut qu'il simplifie son jeu en fait. Il faut savoir à quel moment être vraiment spectaculaire, il faut savoir à quel moment, franchement, l'équipe compte sur toi, parce qu'à cette allure, on voit que c'est le levier, c'est le poumon, c'est le Trezeguet, c'est le Lamine de l'équipe. Et il va falloir qu'il soit plus humble, garder sa sérénité, avoir la seule décision de pouvoir booster son équipe en avant. Mais si lui, attention, mais si lui-même qui est en même temps récupérateur, distributeur, il ne parvient pas à essayer de faire intervenir ses excentrés, je crois bien qu'il joue pour lui seul. Donc, il doit être vraiment simple, il doit être quelqu'un de très aussi serein et à pouvoir aussi élargir le jeu comme on l'a toujours dit
garder sa sérénité et puis mieux. Bal ba génn 6 mètres directement. Il y a quelques déchets techniques à enregistrer de son côté. Déggo du Lac ñu ngi waaj ñaari changement. Il est en train de produire. 2 changements côté Déggo du Lac. Transition, je crois bien. Il doit être cadré dans son jeu. Il doit être cadré dans son compartiment, à savoir que oui, il a la solution et il peut faire. Côté Déggo du Lac numéro 15. Qui ont besoin de passes. Numéro 15 mooy génn. Vraiment d'être servi. C'est là aussi le problème. Faut pas qu'il joue à lui seul. Numéro 15 Ces deux avancées mooy génn. qui ont peu de balles. Jox numéro 11. Qui prennent cette responsabilité. Allez, récupérateur. Numéro. Il va poster, qui va ceinturer l'équipe au fait. Je crois bien. Et quand il aura ce sens, tout deviendra rose et tout deviendra facile à jouer pour Almadi Védène-Troyes. Et voilà, changement. Numéro 13 day génn. Pour Déggo du Lac. Jox numéro 10. De sa 13. Et voilà. Numéro 13. Parce que règlement là. Et voilà, 1-0. Numéro 13. Changement yaa ngi noonu côté Déggo ayca bal baa ngi noonu ci défense su Déggo di Lac tulli na ko c'est contré numéro 12 bi dégagé waat na bal baa nga ca kaw day wàcc ci numéro 10 mooy doog a dugg noonu ma ngay xeex day dem day xeex doom na numéro 13 arbitre lu mu wax nee na hors-jeu. Avantage pour Déggo du Lac. fu mu toll nii waa Déggo du Lac ñu ngi percé ci kaw défense su Déggo du Lac waaye waa Déggo du Lac du leen ci bàyyi benn yoon bàyyi wuñ leen ci benn yoon hors-jeu baa ngi noonu dégagé na ko tête dégagement numéro 5 capitaine Védène 3 récupération waa Déggo du Lac ñoo téye bal ba ne day dox numéro 10 dugaloon na ko profondeur bal ba dem na directement ci gardien bi relance na ko jox na numéro 4 relance bal bi foofu ñu ngay dem numéro 3 ba day dem jox na ko latéral ba numéro 10 au défense bi tàkkale na bal ba. Il est sorti avec fougue, avec détermination. Il rage de Amadou, le 204. ñu ngay dem numéro 17 jox na ko numéro 3 ba day dem dugal na profondeur bal ba dégagé nañ ko dem na corner bal ba dem na corner pour l'équipe Védène 3 ñu xool corner bi nu muy demee corner pour Védène 3 centre te góol bi paraat na ko waaye bal bi dem na tous pour Védène 3 capitaine bi mooy jël bal bi numéro 5 le latéral Almadi 3 day tous na ko jox na ko numéro 13 day dem bal ba génnaan na tous pour waa Védène 3 jox na ko day dem récupération di défense Déggo du Lac ñu ngay dem ci 9 ba ngay dem day njëkkante bal ba génn na 6 mètres tous bal ba génn na tous. Almadi Védène 3 damay éviter 11 pro ñoom ay professionnels lañ. si parce que ñu ngi football. am nañ technique am nañ capacité. mais football am na fu muy toll. protection de balle jëriñu lu bëri di football. numéro 10 bi récupéré na bal ba. am nañu attaquant bu costaud. mën na recevoir balle. et puis qui pèse sur la défense. football nañu 60 minutes yoo xamante ne. ayca ñu ngay dem contre faute arbitre ñëwaat na ci faute bi. arbitre bi day ñëwaat ci faute bi. C'est la raison pour laquelle je dis que les ailiers, c'est les défenseurs. En même temps, c'est eux qui fortifient le jeu. Ils accompagnent, d'accord? Ils intensifient le jeu. Mais s'il n'y a pas cet accompagnement, ils ne fortifient pas, mais ils sont là par rapport. Arbitre ñëwaat na ci faute bi. C'est les meneurs qui doivent payer les circonstances, les relances, les passes décisives, faire des ouvertures pour faute pour Almadi Védène 3 relance na bal ba deuxième poteau day dem
day dem tête dégagé waa Déggo di Lac ñooy contrôler récupéré waat nañ bal ba dégagé na bal ba contré nañ ko waa Déggo di Lac ñoo téye bal ba dégagé na ko bal ba ñëw na ci numéro 6 bi moo téye bal ba day dem numéro 6 bi day xool nu muy def mu ngi xool solution day demam du dem arbitre may na ko faute daa ñëwaat ci faute bi faute pour Déggo di Lac. L'axe est franchissable et la défense aussi, c'est la confusion. Et voilà, Diallo, 0 pour Déggo di Lac, 0 pour Almadies VDN 3. Peut-être les pros d'Almadies. Adja Déggo di Lac ñoo téye bal ba numéro 11 la frappe ça passe à côté day essayer tenter ci goal bi waaye bal bi cadrewul. dafa am ñoo xamante ne dañuy marqué kese mais Almadies ñëpp dañoo bëgg di football ñëpp ça c'est possible aussi boobu bàyyi tous technicien là non ah passe bi baaxul passe bi baaxul. il fait des dribbles benn ñaar ñett adversaire trop pour les Adja voilà c'est pas commerçant de ballon il s'impliquer tous on joue équipe faire cesser les attaquants les excentrés voilà faire courir l'adversaire quand même à refaire tous bi baaxul dañ koy tuusaat pour Déggo di Lac saa nii fu mu toll nii moment d'égaliser jot na moment d'égaliser jot na tous encore pour Déggo di Lac tous na bal ba récupération numéro 15 dégagé na écarté na danger bi ñëw na ci défense Déggo di Lac moom itamit tulliwaat na bal ba jox na ko numéro 17 ba récupéré nañ bal ba frappe dara kenn neew fa waa Déggo di Lac moom saa yi gisatuñ dara ci kaw seen suuf gi rek ay football waaye seen kaw moom dara footballatul ayca day dem numéro 13 jox na ko passe ba baaxul Tous les compartiments comme vous le voyez, l'axe faible, la défense. Et voilà ce qui fait que VDN trop rempli dans le cadre d'est, parce que vous avez compris, pour gagner il faut attaquer. Voilà combien de fois ils ne réussissent pas à passer. ñu ngay football numéro 5 jël si na bal ba changement de côté numéro 6 day dem hors-jeu amul day dem bal ba génn na tous bal bi génn na tous. C'est très difficile aussi pour Almadies Diallo. Ouais, c'est suspense, c'est trop de suspense. Parce que maîtriser la balle, c'est facile, mais finaliser les actions, c'est un peu difficile Diallo aussi. Ouais, bien sûr, merci. mu toll nii match bi c'est le moment d'égaliser mais aussi c'est le moment de tuer le match pour déstabiliser ñi nga xamante ni ñooy waa Almadies VDN 3 tuus na bal ba kenn neew fa dégagement du défenseur récupération faute pour Déggo di Lac ñoo am faute boobu. Donc là, c'est du côté de l'entraîneur de pouvoir jouer au coaching gagnant. Parce que là, franchement, là, c'est pas la détermination qui manque, c'est pas les éléments qui manquent, mais juste une question d'efficacité, de maintenir le rythme. Et pour cela, je vois bien qu'il doit faire place au coaching et au changement. C'est très important parce que, voilà, il faut réchauffer, il faut encourager, il faut développer cette numéro 10 moo teg bal bi fu mu toll nii waa Déggo di Lac dafa mel ni dañoo xaw a bàyyi ci match bi Déggo di Lac coup franc ñu xool nu muy demee la frappe ça passe à côté bien tiré mais c'est passé à côté. mu toll nii Déggo di Lac moo mu ne Almadies 3 1 but à 0 bal baa ngi noonu ci Almadies 3 ñooy doxal noonu numéro 8 jox na ko numéro 3 bi day dem numéro 3 bi joxaat na ko numéro 8 1 2 bi ñu ngay passante ñoom ñaar défenseur Déggo di Lac génne na bal bi tous pour mu yomb numéro 8 bi mooy doxal Almadies numéro 3 joxaat na ko numéro 8 bi une deux c'est récupéré dégagé par le défense Déggo di Lac
récupéré waat nañ bal bi waa Déggo di Lac ñu ngay dox waa Almadi waa Déggo di Lac ñoo téye bal ba ñu ngay doxal day changé bal bi kenn neewu fa dara amu fa saa nii dañuy téye bal bi di dóor rek waaye fi ñuy paas kenn neewu fa ayca relance bal ba génn tous à l'intérieur là. Je dirais même, moi je ne parle même pas. Kébounier, c'est lourd. Tu viens pour un match, il faut les fruits, il faut les légumes. Ça développe l'intelligence, ça développe les neurones. Ouais. Balba Yona, tête numéro 15, Déggo tamit ñu ngay xeex Balba ci kaw. Balba wàcc na ci numéro 13 bi day dóor la frappe. Bien tiré mais c'est pas cadré, ça passé à côté. Bibi daf may xaw a fàttalil dóor bi daf may xaw a fàttalil démb biwu jàppoo bu Daaru Salaam démb seen bii bi nii la demee ci côté bi côté tuus bi la bal bi rebond rek mu tulli ko bal ba dugg moom la may jox des fois foofu ngay tante ci kaw ci góol bi ngay tante ayca Déggo le capitaine ñu ngi commencé football mais passe bi dafa ëpp dem na ci gardien bi gardien moo téye bal bi jox na ko numéro 5 récupération ba tey day dem numéro 14 téye na bal ba jox na ko numéro 6 waa Déggo di Lac ñooy commencé football ñu ngay passante récupération numéro 11 défense jox na ko numéro 8 ba c'est le moment d'égaliser ñu ngay doxal numéro 3 changement de côté ça vient day dem personne buux na ko day dem oh quelle défense mais numéro 2 bi sànq ba léegi maa ngi leen koy wax numéro 2 bu Déggo di Lac défenseur bu baax la du bàyyi kenn dem ayca bal ba ñëw na surface ba amoon tir écartement di danger Déggo di Lac écarté nañ danger bi ñu ngay dem personne na ci koom day dem numéro 10 bi numéro 10 bu Déggo di Lac moo téye bal ba day dem ma nga ñëw na day dem am du dem quelle défense aussi très bien défensif de la part de VDN 3 Almadi. La frappe, attention, directement dans les bras du portier. Dégagement. Njëkkante leen ko dégagement wu njëkkante la. Loolu mooy dégagement njëkkante défense bi nee na ko du fii. Moom it écarté na danger bi foofu la. Tuus na bal ba. ñëw na ñu ngay numéro 8 Almadi ñoo téye bal ba récupération numéro 17 jox na ko numéro 11 passe contre dégagement aussi tey bii numéro 2 tey bii défenseur góol ba tulliwaat na bal ba génn na góol ba génnee na bal ba récupération numéro 14 bu Déggo di Lac passe contre numéro 8 bi récupéré na bal ba numéro 8 ba day dem mën na football day dem dara amul ñëwaat na ci dosaaru 4 bu Almadi VDN 3 centre contre tous mu ngay dem numéro 13 VDN 3 day dem ñu ngay xeex ci côté corner ba bal ba ñëw na ci numéro 4 ba passe na ko numéro 8 ba dégagé waat nañ bal ba waa Déggo di Lac seen défense bi tulli nañ bal ba ñëw na ci défense ba capitaine ba ñu ngay xeex numéro 9 ba day dem bal ba génn na tous ñu ngay see ñoom ñaar tous nañ bal bi rapidement jox na ko numéro 4 bi numéro 4 jox ko numéro 15 arbitre nee na faute. Voilà, donc vous courez, donc mais si c'est pas une force vraiment faute qui puisse vous réserver ayca ñu ngay dem numéro 13 bi joxaat na ko numéro 13 bi jox na ko centre na bal ba ñëw na si numéro 14 ba attention faute coup franc da nga xaru bal ba daa faute bal bi coup franc
bien placé. Coup franc bi bu baax la da nga fët bal bi. Dafa fët bal bi. Dafa fët bal bi. Fët coup franc bien placé. C'est le moment d'égaliser. C'est le moment de revenir au score. Match baa ngi noonu 1-0 pour ñi nga xamante ne ñooy Deggo di Lac ñu door Almadies VDN 3 1-0. Jouez en avant, jouez dans le cadre adverse, il faut les provoquer dans le camp, il faut les attaquer dans le camp. Créez-vous des situations dans le cadre adverse, ça va permettre un peu d'équilibrer et de perforer le schéma, de troubler l'adversaire. C'est très important et à partir de là, on verra le bout du tunnel. Coup franc très décisif. Coup franc ba ngoog ñu xool nan lañ koy def. Peut-être premier danger. Coup franc bi ñu xool nan la koy def. VDN 3 ñoo am coup franc bi ci digg bi nag. Coup franc bi ci digg bi la. Presque 20 mètres 19 mètres. Presque coup franc bi dugg na ci 18 yi ñu ngi ci ay 20 mètres. 18 19. 19 mètres hein 19 mètres parce que soriwul 18 bi ñu ngi ci 19 mètres yi. Coup franc bien placé ñu xool luñ ciy def ñu xool lum ciy def ñu xool lum ciy def pour l'instant. Premier match de la soirée bi dox ci diggante Deggo di Lac mi mené 1-0 ASC Almadies VDN 3 Deggo di Lac ñu sol rouge blanc yi VDN 3 sol jaune noir yi. Changement Deggo di Lac, troisième changement du Deggo di Lac. Numéro 7 Dossard numéro 7 mooy dugg. Dossard numéro 6 mooy génn jox Dossard numéro 7. Ce qu'il faut en premier lieu apporter pour la victime. Et voilà, donc si dans ce cas de Dossard numéro 6 mooy jox Dossard numéro 7. Changement, troisième changement côté Deggo di Lac. VDN 3 benn changement lañ defagum ci première mi-temps bi joueur bi blessé génn ba léegi defaatuñ changement. Joueur bi dafa mel ni dafa blessé à 100. Dafa blessé. Même pas au loin, au-delà du sécurisme. Personnellement, en tant que citoyen, voilà, nous-mêmes nous pouvons être victimes. Voilà, et de nos familles, nos enfants, nos femmes, ainsi de suite. Donc c'est très important parfois de jeter un coup d'œil à lui sur, en tout cas, ces types de protection, voilà, qui puissent nous aider en cas de cas pareil à domicile. Ça peut être un enfant, un adolescent qui mange, qui avale un monstre. Et voilà, rapidement, il faut savoir par où taper dans le dos et comment positionner le bébé, comment positionner l'adolescent pour pouvoir vraiment le faire vomir ce qu'il a déjà avalé. Mais pour certaines d'autres, c'est appuyer le ventre, le faire coucher. Mais là, c'est des gestes franchement qui tuent facilement. Nous-mêmes, nous tuons sans se rendre compte. Donc, c'est un travail très important. C'est un domaine aujourd'hui dont chacun d'entre nous est appelé à comprendre. Parce que nous sommes tous appelés aujourd'hui à sauver des vies, mais avec nos gestes. C'est très important. Bravo à la Croix-Rouge. Et voilà, coup franc bien placé pour Almadies VDN 3. Aïcha. Attention, danger de Deggo di Lac. Ah, quelle chance d'égaliser pour Almadies. Attention, couvrant de danger. Couvrant de danger. Notre cher Babacar. Couvrant de danger. En même temps, entraîneur, Fouré Moulin. Voilà, pour l'équipe de VDN 3.
Ça arrive, comme on le voit là, le coaching c'est lui, mais c'est pas... L'équipe de VDN 3. Voilà, peut-être qu'il vient l'intérim. Coup franc bien placé. Au second degré. Voilà, c'est bien quand même. On apprécie beaucoup sa motivation. Voilà. Coup franc bien placé. Passe. De l'équipe VDN 3, ñu xool coup franc bi nu muy demee. Il n'y a pas de pas, il n'y a pas de photographie. Même le vent est photographié. Pas le vent, même le vent. ñu xool coup franc bi nu muy demee. Le vent qui roule là, il faut dire il faut photographier. Il va photographier de montrer le vent sur la photo. Le vent, tellement. Espoir AIC. Je te jure. Attention, danger. Et aussi, 3 et 10 et 8 Diallo. Et aussi faire salam à notre seule et unique femme journaliste, photographe, reporter photographe, c'est Amina, qui nous pratique maintenant, ça fait, c'est pas une saison. Hein. Coup franc bien placé Accompagné du côté de la surface de Godilac. Coup franc pour HLM. On va voir ce qui se va passer. La frappe, ça passe à côté. Même mon commandant allait marquer depuis là. La frappe s'est passée à côté. Bah, coup franc bi nu mu demee nii. Ki ñu yaakaaroon mooy dóor coup franc bi dóorul coup franc bi keneen a jóge fee ñëw dóor coup franc bi extérieur ko bal bi génn. Jou ñu ngay doxal. Doxal nañ relance bal ba directement ci gardien bi da koy capter sans danger. Day dem dégager na bal ba. Numéro 10 récupéré na bal ba récupéré na bal ba nu muy def crocheté na day dem bay dóor arbitre nee na faute coup franc arbitre nee na faute coup franc daa crocheté dem bay dóor waa ji ñëw dal ci koom arbitre tiré coup franc aussi bien placé de la part de Deggo du Lac coup franc bu placé wu comme que sànq waa VDN 3 am nañ coup franc placé wu exploité wuñ ko ñu xool waa Deggo du Lac seen coup franc bi nuñ koy def en tout cas coup franc bu placé wu la aussi on va voir ce qui se va se passer. Qui est resté longuement malmené, hein, tactiquement par VDN, il faut le dire, même si... Ah mais Diallo, ouais. C'est la réponse par rapport à le coup franc de Almadies VDN 3. Oui, bien sûr. Nous xool par rapport à Lamine Yamal, dans le kii di def Arda Güler. Ah, en tout cas, il a tiré ça là, je ne sais pas si, je sais pas s'il a raté le ballon, ou bien si c'est le Zouk Kandia qui travaille, les gens... Non, on a contre le ballon, mais il faut contre. Il est contre. Ah, là, le bas, non? Là, le bas, non? Bal qui y a là. Ak ñu xool Arda Güler. Nañu xool Arda Güler nan lay def. Voilà, celui qui a vu le lion. ñu xool coup franc bi nu muy demee. Non. Il faut t'arrêter. Tu as vu le lion, il faut prendre ta course. Mais quand le lion te voit, ça c'est ñu xool coup franc bi nu muy demee. On va voir le coup franc. Deggo du Lac 14 Dossard. Numéro 14. Attention la frappe. C'est bien tiré mais c'est volé. Parce que là il a tiré en direction du gardien. Il n'a pas trouvé le... Numéro 5 Almadies 3 jox na ko numéro 13 day percé day dem mu ngay delloo bal ba ci milieu terrain ba joxaat na ko numéro 5 bal ba génn na. Bal ba génn. Encore deux shots de Deggo du Lac. Day dem. Arbitre nañu joué. Day dem Deggo du Lac Almadies VDN 3 moo téye bal ba. Day dem na moo téye bal ba capitaine ba mu nga si sur défense am di xool lu muy def génne na bal ba relance récupération défense numéro 4 waaye le numéro 3 Dossard numéro 3 jox na ko numéro 13 bi crocheté na récupération faute arbitre nee na faute pour ñi nga xamante ne mooy waa Deggo du Lac. En tout cas, pour le moment, le score, vous qui venez de nous prendre la marche, retenez bien que le score est de 1-0. Un but qui a tendance à rester bétonné au fond des filets de Almadies VDN 3 qui jusque-là a tenté à toutes les situations possibles. Il n'y a pas de solution. Pas de solution jusque-là. Faute. Et maillot mouillé. Deggo du Lac qui prend le dessus, mais qui, en tout cas, qui s'affaiblit.
en intensité, en rythme de jeu, de seconde en seconde. Il faut aller jusqu'au bout, maintenir le cap. Faute fu mu toll nii ñi nga xamante ni ñooy HLM 3 war nañ mën a booster pour mën a égaliser ayca bal ba dem na numéro 13 centre na bal ba tête ni ngi koy njëkkante numéro 14 dans la surface attention dégagement bal ba génn na arbitre lu mu wax touche de Almadies VDN. Le 213. Touche. Match très compliqué. Pour Almadies, 1-0 pour Degodi. Touche. Je me dis que c'est pas compliqué. Dans la surface, attention. Ça passe, coup franc. Arbitre nee na faute. Arbitre nee na faute pour Degodi la ci biir surface. Il faut redynamiser le jeu. On voit que l'adversaire, franchement, il joue de coq à l'âne. Il faut le dire comme ça, Kémé. Donc c'est le moment pour Almadies VDN de se construire. Mais eux aussi, on les accuse pas parce que déjà, l'entraîneur, il voit déjà qu'il y a une baisse d'intensité de jeu due à la fatigue. Faute. Le schéma se donne plus. Il y a un problème de finition. Mais il est là. Voilà. Il y a 10 rageux déjà qui sont sur les bancs et qui suivent en tout cas une seule rageux. Remise na ko ci gardien bi. Donc pour le moment, en tout cas, on sent que le sature. Ñu invité Balba dégagement numéro 17 le capitaine dégagé na Balba yóbbu na ko numéro 5 capitaine bi récupéré waat Balba y a joueur à terre joueur Degodi Lac mi ngi à terre mi ngi à terre. Ce qui va permettre au référé de prolonger le temps additionnel, ce sont la célébration des buts, les remplacements, les fautes. Voilà, voici quelques éléments qui puissent vraiment prolonger. Peut-être que lui, certains joueurs pensent qu'à force de se faire tomber, ça fait consommer le temps, mais en amont. Changement, mu ngi wàcc ci côté VDN 3 am na changement buy wàcc seen côté. Ça permet au référé de prolonger, en tout cas, le match par rapport à tous ces éléments. Donc, mon ami, am na changement buy wàcc ci côté bi. on va se relever parce que ça. ñu xool match bi li ci des fu mu toll nii bëreetul. Qui maintenant joue à la protection. Et voilà, on dit bonsoir, monsieur Loum, notre partenaire depuis 2 saisons à présent, monsieur Loum, depuis la mairie de Tuapolignac. Responsable politique, merci à vous monsieur Loum pour le soutien et l'accompagnement. Pour le moment le jeu est momentanément arrêté. Voilà Croix-Rouge. Degodi Lac seen daanu bari na de ñu ngi koy def mbirum nawetaan fu mu toll nii ñu ngi koy def mbirum nawetaan Ibrahima dafa tàng nga saay maa ngi yow kese fi ne kenn mënu dem di bàyyi fi moromam dañ muñ léegi mu jeex. coach bi est-ce que changement moom yéexul coach bi est-ce que changement moom tamit yéexul ci côté bi nga xamante ne mooy waa VDN 3 joué bal ba démarré na encore numéro 3 bi ni ngay football ci côté boobu côté de touche récupération dégagée numéro 4 ça revient faute arbitre nee na faute pour waa VDN 3 waa VDN 3 ñu ngay doxal ñoo téye bal ba ñu ngay dem numéro 3 bi jox na ko ci côté touche ba day centré jékki-jékkal na centré na bal ba dégagement day ñëwaat ci numéro 4 bi passaat na ko numéro 17 la frappe bal bi dafa aju
bal bi dafa aju bal bi dafa aju bal bi dafa aju carton na zone goal bi parce que da nga yéex ci li ngay def dafa yéex ci li muy def mu carton ko carton na ko jaune carton na ko jaune numéro 5 bi toog na jox na ko numéro 9 numéro 5 bu VDN 3 le capitaine est sorti remplacé par le numéro 9 de VDN 3 aja bal ba génn na tous numéro 9 tous na bal ba tous à refaire da nga nekk ci biir terrain bi tous bi dafa nekk ci biir terrain bi moo tax tous boo xoolee axe central bi léegi dafa yëg dem ci kaw xool lan lay defi mel ni coach bi dafa changé classement bi nga xamante ne moom la VDN 3 di def peut-être numéro 13 récupéré numéro 11 bu Deggo di Lac tous bal ba day génn tous na ko numéro 15 daanu na tous encore pour waa ayca bal ba dem na dégagé na ko bal baa ngi noonu tête da koy dégagé waa Deggo di Lac dégagé nañ bal ba écarté nañ danger bi ñëwaat na ci waa HLM bal baa ngi noonu day dem numéro 14 bi mooy joxal ba tey mooy doxal dugg na surface bi dégagé arbitre lu mu wax nee na faute pour Deggo di Lac faute pour Deggo di Lac fu mu toll nii Deggo di Lac moo mu ne 1-0 moo dóoragum HLM VDN 3 la dóor 1-0 ayca match baa ngi noonu 17 dossard numéro 17 day dem passe na ko le dossard numéro 3 day dugg surface bi arbitre lu mu wax nee na faute pour waa VDN. En attendant la troisième rencontre, Natangué face à Darussalam. Ce sera tout à l'heure après cette deuxième période. Au compte de cette troisième journée dans Zone 12B. Merci au président Fall, merci au président Cheguey, merci au président Magendo, merci Papaye, merci monsieur Tété, Faye, merci monsieur Sow, merci à toute l'équipe. Natangué, Darussalam tout à l'heure. Un Mac Derby, un Mac Choc avec plein de... coup franc ci côté corner bi pour waa VDN 3 ñu xool nu muy demee ndax coup franc bi dañ koy jéem a égaliser wala c'est le moment d'égaliser ndax li des ci temps bi bëreetul waxtu wi une minute moo des ci temps réglementaire bi xaw ma nag temps additionnel lan mooy ñëw ayca ñu doxal. Tout à l'heure, gros point d'interrogation. C'est le marquage à la culotte dans la surface de but. Allez, c'est parti. Voilà. C'est parti. Coup franc, centre. Troisième poteau. Centre. Troisième poteau. Man ki yor micro central be daf may rey Diallo mu ngi may rey. Le technique de Almadi VDN. Dossard numéro 4 moo génn. Voilà, dossard numéro 10. Dossard numéro 10 mooy génn.
après toute cette concentration. Mais quand même, Dassar numéro 10 mooy génn numéro 6. Félicitations et bravo. Numéro 6 du coup. 10, ouais, mais il a mouillé le maillot. Comme on l'a dit, en tout cas, il y a de la fatigue qu'on ressent. Il faut redynamiser l'équipe. Balba dem na tête. Numéro 15 moo téye Balba centre na Balba. Balba dem na ci numéro. Numéro 8. jëlal sa temps dugal lii. am nga ñaar rëttalal bal bi gars yi dugal. Numéro 8 bi xoolul bu xooloon day dugal bal bi bu xooloon day passe numéro 18 bi numéro 18 bi ne ko rambax ci biir kaay waaye xoolul bal baa ngi noonu occasion de bii la woon waaye raté nañ ko occasion pour VDN 3 occasion d'égalisation la woon waaye raté nañ bal ba day ñëw déggoo di lak bu ko téye woon ci biir kaay la koy def hors-jeu góol da ngay wax dafa mel ni joxe nañ 4 minutes temps additionnel instant nii ñu ngi ci temps additionnel bi temps réglementaire bi jeex na. tous dem nañ ñu ngay dem G numéro 15 centre tête numéro 9 Il y a 2 occasions, ouais, ça veut dire franchement, il sait où se placer. C'est qu'il ne savait pas déjà Alexandre. Qui a marqué son temps, mais sauf qui a manqué de lucidité. Changement côté Déggo di la 4e changement. Numéro 9 mooy génn. Numéro 9 mooy génn. C'est le 209 qui va céder sa place. Mais Diallo, attention, le temps additionnel, c'est bientôt. Ouais, mais c'est normal, on va voir. Numéro 9 mooy génn jox numéro 5 Déggo di Lac. dañoo génne attaquant dugal défenseur. Numéro 10 Déggo di Lac moo téye bal ba te téye na bal ba dugalal na numéro 11 arbitre lu mu wax nee na hors-jeu. Hors-jeu bi dem na. C'est le moment d'égaliser. Numéro 17 relance jox na ko numéro 13 jox na ko numéro 2 ñu xool lu muy def numéro 3 kay numéro 3 bi centre tête ça passe à côté un peu. C'est au-dessous de la barre. Arbitre nee na fin du match bi jeex na. C'est fini 1-0 Déggo di Lac. Moteur 1-0 ñu di waa VDN 3 ci première mi-temps bi la bii bi duggee ki ko dugal mooy le numéro 15 di Déggo di Lac moo ko dugal fu mu toll nii match bi jeex na 1-0 qualification de Déggo di Lac fu mu toll nii ñoom première équipe à qualifier on peut dire dans cette compétition mu doonoon victoire de qualification fii ci Niakrop stade municipal. Merci beaucoup, félicitations à l'équipe. léegi nag dañuy entamer li nga xamante ni moo di deuxième match bi war a dox diggante Darou Salam ak ñi nga xamante ne ñii ñan la sax Darou Salam ak Natangué Ibrahima dañ lay bàyyi nga jox gaay ambiance bi am fii ci stade bi ñu daal di ñëwaat ci troisième match bi ayca